mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla di gërëm di sant bu baax a baax presse bi ci seen teewaay di wax que lu ñu fi woote tey mooy conférence de presse bëggoon waxtaan ak mbokk yi ci ñetti point yu ñu ñor bu ci njëkk mooy génn àdduna suñu mbokk bu ñu doon wooye Bassirou Diop doon kenn ci suñu njaboot nekkoon tamit kenn ci suñu élément de sécurité yi doon ñu gunge doon gestu suñu kaaraange ñu ngi koy jaalee ay mbokkam di ñaan yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kaw te di ñaan yàlla tamit yàlla na may ay mbokkam ak ay xaritam xolu muñ parce que lii metti na lool lu ma ci bëgg a wax nag te santewuma kenn xulowuma kenn wante kii di procureur de la république bu nekk Ndar moom dama bëgg mu wax askanu Sénégal Bassirou Diop bii fan la génnee àdduna ci l'hôpital walla ci cellule am ci kaso bi ni bu nekk fële ci Saint-Louis parce que man tout de même kenn du ma gëmloo ni que Bassirou Diop hôpital la ñàkkee bakkanam loolu kenn mënu ma gëmloo loolu lu ma ci bëgg a wax mooy arrestation bu ñuy wax noonu nekk arrestation bu ñuy def fële ci àllu Kaañ fële biir Thiès ma ne loolu du arrestation loolu agression la woon parce que arrestation soxlawoo di dóor nit pour ne ko toogal ci suuf soxlawoo di padd ay nit di faucher ay nit rek pour ne leen toog leen ci suuf soxlawoo génn ay gànnaay di tirer ci kaw ay nit soi-disant parce que dafa lëndëm ñu ngi ci diggu route nationale 1h du matin jot na kenn gisul kenn dégg lu ñu neex def ndax lan ndax dafa am benn waay bu fi taxaw ne dafa mer ne moom dafa mer day fayu ñépp dégg ko Sénégal mu taxaw ne ministre de l'intérieur ak ministre de la justice mëtuñu ay kilifa liggéey ñu seen liggéey comme moom ci gàttal dafa jàppe boppam buur moom lu mu bëgg rek foog mu demee noonu ministre de l'intérieur daal di activer gars yi waa BIP mooy waa brigade d'intervention polyvalente gars yi sol seen ay tenue tëj tali bi Thiès ci 1h du matin ne man mi Barthélémy Dias man la ñuy jéem a téye parce que apparemment buur gi nee na du tëdd ci lal te jàppuñu Barthélémy Dias parce que soi-disant Barthélémy Dias a ko tere nelaw ci campagne bi wante campagne yéen yàgg ngeen dégg ay campagne yàgg ngeen fekk fi ay campagne mais campagne du leneen ginnaaw wax dox jëf amaana am na yu sew sewaan mën na bañ mën na des fois sax mën na ñàkk naam mais ñëpp xam nañ ko day bokk ci campagne nit ñi dañuy saagante naam jekkul mais ci campagne la bokk fu la dëkk bi toll des fois nit ñi dañuy sànnante ay xeer même match nawetaan wala làmb dañuy sànnante ay xeer foofu la dëkk bi toll wante loolu mais ci la bokk dañ koy ñaawlu naam mais ci la bokk wante loolu mënul justifier yow nga taxaw rek ne bon téye naa convoi fouillé naa convoi bi ñaari waxtu wante Barthélémy Dias nekkul ci convoi bi te jàpp nañ oto yépp te convoi bi bu muy jógee Thiès di dem wuti Dakar Barthélémy Dias ngi ci convoi bi wante fan la Barthélémy Dias jaar ñoom xam ba tey xamuñu ko wante yàlla ci mbaaxam su lay aar moom rek moo xam fan la lay làq parce que tey heure bi may wax ak yéen nii noo war na ma fekk ci kaso bi fële ci Saint-Louis parce que moom buur gi lu mu waxoon
mooy il n'est pas question Barthélémy Dias jeexal campagne bi yéen ñëpp dégg ngeen fi ay waa Pastef ñuy fi wax fi ay wax yu mel noonu que Barthélémy Dias du fi campagne moom ci boppam nguur gi dem ba wàccee boppam à un niveau fu Sénégalais yi musuñu fa gis premier ministre soi-disant di fa wàccee boppam dem ba taxaw ne moom day ñëw taxaw suma buntu kër mel ni temps booy rek ngeen dem école balaa ngeen di wàcc gars yi ne la sa moyen soo wàccee nga xaar ma ci biti dañuy cooki yow ñu dénk la réew am ci yow yaakaar ngay woote ay cooki ak di woote ay di fooye sa xel ci gàttal man de xaw ma kañ laa gëj a cooki suma doom yi sax bàyyi nañ xeex nii la mbir bi demee moo tax Bassirou Diop bëgg a wax ji leer génn àdduna wu Bassirou Diop du nul dañu fas yéene saisir yi ñuy saisir à l'international parce que may biiralaat wax ji dama ne Sénégal état de droit la Sénégal dafa signé ratifié ay convention Sénégal kenn amul droit def lu ko fi neex te tey Sénégal ci 2024 droit de l'homme ñu ngi may dégg tey Sénégal kenn narutul dee biir kaso et la preuve ba ñuy campagne 41 candidats moo fi amoon kon 41 convois moo fi doon daw ci 41 convois yooyu su ma juumlee de ñun kese wala ñu nag peut-être ñeneen te néew nañu ñu fi amoon équipe médicale ak ambulance médicalisée seen biir convoi man ba may jógee Thiès di wuti Dakar su ma convoi amuloon kenn ci convoi bi ku ci feebaroon amuloon te ay journalistes ñu ngi woon ci convoi bi te ñoom mën nañ seede lu may wax kenn gaañuwuloon ci convoi bi ñu arrêté ñu àllu kaañ jaay ñu doole dóor fa ay nit ay bal gaañ fa ay nit yóbbu leen Ndar bañ leen faj loolu mooy dëgg bi moo tax tey te ñu ngi may dégg moo tax tey ñu génnaat ay nit ci kaso bi Saint-Louis yóbbu leen ci hôpitalu Saint-Louis te ñu ngi may dégg lu ñu def rek xam naa ko parce que tout de même Saint-Louis ci Sénégal la bokk kon lu xew ci kaso bi xam nañ ko lu xew ci hôpital bi xam nañ ko juge bi bu doon àtte le 2 décembre juge bi moom lu ñuy gën a ñaawlu fan la ñu mësee gis délibéré flagrant délit délibéré nga jël ko repousser ko au-delà de 1 mois au-delà de 1 mois yow nga jàpp 80 personnes parce que da nga doon wut benn nit te nit jooju gisoo ko nag nga ne comme mënuma ko gis xaw ma fu mu nekk damay boobu 80 personnes yëpp yóbbu leen ci 80 personnes yooyu naam am na ci ay agents de sécurité wante am na ci ay influenceurs am na ci ay chauffeurs xam naa dañu dem ba ci biir ne nañ jàpp ay góor kese parce que mënuñ jàpp ay jigéen moo tax ñu bàyyi jigéen yi dem loolu kese la woon donc lii dañ koy ñaawlu parce que Bassirou Diop n'est pas mort deewul ci lu tubaab di wooye mort naturelle Bassirou Diop n'a pas glissé une fois de plus sur un savon Bassirou Diop lu waral mu génn àdduna mooy jaaye doole bu ñu jaayee ba ñuy arrêté suñu convoi dóor ba ñu leen fa dóor lànk bañ leen faj jël leen sànni leen ci kaso bi ñu dem nag ba Bassirou ndeysaan ñàkk ci bakkanam ñu bëgg gëmloo askan bi que Bassirou dafa ñàkk bakkanam ci hôpital mel ni moom dañ ko fa hospitalisé woon depuis 1 mois wax leen nit ñi dëgg wax leen tamit nit ñi lu tax ngeen am gàccee ba tey ngeen génne ay nit ci kaso bi ci Saint-Louis yóbbu leen ci hôpital bi ci Saint-Louis parce que su ngeen ko defulee tamit malheureusement ils vont aussi mourir moo tax may saluer tamit posture droit de l'hommiste yu nga xam ne ni ñoom jot nañ fi yëkkati ay kàddu képp kuy yëngatu nag ci mbiru société civile ngay woote mbiru droit de l'homme
nga jàpp ni yow ci cas bi amoo ci looy wax na nga ko dégg tamit noonu ñun tamit on en prend acte parce que Sénégal ku nekk am na droit ànd ak ku ko neex ku nekk am na droit faral ku ko neex wante Sénégal je le répète république la ci république am na lu nopp mën a dégg am na lu xel mën a nangu am na lu ngeen xam ne ni amul place am ci république torture amul place am ci république torture amul place am ci république yéen ay journaliste ngeen campagne bi xanaa Barthélémy Dias ak fi amoon convoi xanaa moom procureur de la république ak moom ministre de l'intérieur waaw xanaa ñoom gisuñu convoi bu jaaroon Koungheul xeex fa ak député Fanta Sall génn fa ay armes à feu mitraillette yor fa ay fusil à pompe xanaa ñoom gisuñu loolu te yéen ñëpp gis ngeen ko xanaa ministre de l'intérieur gisul paaka yi ak jaas yi fële ci Koungheul xanaa ñoom Barthélémy Dias rek la ñu gis mel ni Sénégal ci 18 millions habitants yooyu mel ni Barthélémy Dias rek fi nekk loolu day mi ngi commencé bëgg a nag doy waar moo tax ñuy ñaawlu injustice bu mel noonu parce que ñoom lu tax Sénégalais yi fal leen ngir yaakaar kese la woon parce que lépp lu mu leen di wax nii ñoom jaar nañ fa kuy toog fi tey di fëgg dënam dina duma tëdd ci lal tant que jàpp leen Barthélémy Dias moom ba ñuy jàpp ay garde du corps am yépp te amuloon fitu génn këram ñu mu jàpp tey te ñu nekk Ndar ñu bëri ci ñoom ñoo yoroon kaaraangeem ci suma ndigal loolu may dëgg te moom du ko weddi kon nag yow lu ñu la tegoon démb lu nga dundoon démb nga ne tey ak lépp lu Sénégalais yi ànd ak yow di ko xeex pour loolu dañ Sénégal nga ne yow maintenant da ngay wëlbatiku di ko teg sa opposant moom munoo muusuwaane Sénégal bañ a am opposant fii ala kulli al dina am opposant man nga xeex Barthélémy Dias man nga jaay doole Barthélémy Dias man nga def lu la neex wante di nga fi fekk tamit ay opposant lii yëpp lu ko waraloon mooy lu ñu defoon Bougane Gueye Dany rek ba ñuy dooree campagne bi ñu taxaw ne Bougane du campagne dañu dem ba ci biir rus ñu xam ne lu ñu bëgg a téye Bougane dafa ëpp dafa jéggi dayoo ñépp yëkkati seen ay baat ñu teg ko ci suuf wax ci dellu ginnaaw loolu la gars yi namoon Barthélémy Dias bu mu fekkee dernière semaine du campagne Barthélémy Dias ba mu dugg Dakar yéen ñëpp gis ngeen Dakar nu mu demee waa ji naroon ñëw campagne benn fan rek Dakar benn fan mu toog fi ñeenti fan Dakar jaral ko du nekk ba taxaw ne day ñëw suma buntu kër di cooki wax dëgg yàlla kenn xamatul li lan la mbokk yi ci deuxième point bi ngeen même ma wax ci waxu lu ñuy woowee radiation Barthélémy Dias ci Assemblée nationale du Sénégal mais biralaat wax ci balaa ñuy dem voté ji nee naa man fas yéene wu ma toog Assemblée nationale ci 15e législature bi nit da ngay xam sa bopp nit tamit da ngay nangu que am na amaana ay étape waxuma na nga ko passé wante am na ay peut-être ay combat yu ma doon mëne man mandat bi mooy 3e fois bañ may tabb Assemblée nationale du Sénégal ñuy taxaw fi tey di xataraayu ba ma njëkk duggee Assemblée nationale du Sénégal au passage mu leen di rappeler damaa génn kaso dem assemblée man naka ko fi def Sénégal ba may njëkk dégg Barthélémy Dias député à l'Assemblée nationale du Sénégal ils étaient tous dans l'anonymat nekkoon nag ay tout petits fonctionnaires parce que may waxaat wax ci rek y a de petits fonctionnaires et y a de grands fonctionnaires fonctionnaire bu nga xam ne yow mosoo ilif kenn mosoo yor secrétariat mosoo am salle d'attente mosoo nekk chef de service mosoo nekk dara tu es un petit fonctionnaire je suis désolé parce que fu la dëkk bi toll te wax ji dañ koy wax duñ ko raay
man ba may doon kilifa biir Sénégal di yor ay ndombal tànk tu étais un tout petit fonctionnaire d'accord kon nag ñit nu ñu koy waxee ci wolof xar dee weesu mbote voilà loolu kese la xëy bu ma nag député mais lu ma gëm mooy tey ku mel ni Pape Djibril Fall moo ma gën a yellool tey poste député bi parce que Pape Djibril Fall lu mu bon jot bu mu am tey pour nekk député ci assemblée nationale jot jooju aw ma ko Pape Djibril Fall lu mu bon bu mu njëkk a duggee assemblée nationale dafa dugg moom kese duggul ak coalition donc moom tey wax dëgg yàlla su nangoo tey par le jeu des alliances dem ba nangu tey nekk ay 7e place loolu tey je crois que le mérite lui revient que tey moom mu nekk député à l'Assemblée nationale du Sénégal te aw ma xel ñaar il sera un excellent parlementaire wante ma bëggoon nekk laajte mbokk yi laaj leen yeen mbokk yi dama leen di laaj tey suñu faloon tey Barthélémy Dias président de la République du Sénégal ban mindeef moo nekk fii tey biir Sénégal buy xalaat nekk daf may day fokkati suma mandat de président de la République dama leen di laaj rek fan ngeen sukkandiku ba foog ni yéen mën ngeen ñëw tey di ma jaay doole te da ngeen di fokkati tey suma mandat te tegu leen ko ci dëgg tegu leen ko ci yoon lan la yoon wax yoon nee na député moo xam crime walla moo xam délit suñ ko condamné définitivement la ñu wax nee na ministre de l'intérieur ministre de la justice mooy bind président assemblée nationale ñu daal di ko radier daanaka dañ koy génnee ci député yi nekk yuy siéger assemblée nationale loolu la loi bi wax mais loolu mooy lu soxloo jàng école pour xam ni que lii dañuy wax ci sa mandat bu nga xam ne ni bañ nee condamné da ngaa yor mandat boobu waaw maintenant mu leen di laaj assemblée nationale bi président Bassirou Diomaye Faye am na droit su ko neexee fii ak ñaari at mu dissoudre assemblée bi ñu ñëpp d'accord nañ ci du noonu waaw maintenant président Bassirou Diomaye Faye fii ak ñaari at su décidé de dissoudre assemblée bi man ma nekkaat candidat ñu falaat ma encore député ñoom mën nañ sukkandikuwaat ci même condamnation bi pour nekk waat dañuy fokkatiwaat suma mandat soo ko mënulee def pour la troisième fois mënoo ko def pour la deuxième fois ensuite nag ma bëggoon tamit wax tamit askanu Sénégal dara ministre de la justice lu may ñaawlu ci lu mu def moom ministre de la justice moom magistrat la moom nekkoon na fi procureur de la République te xam bu baax a baax nag dossier fusillade du Mermoz Sacré-Cœur moom xam na fa est-ce que ay samba boy ñoo fa ñëwoon wala est-ce que ay oustaz ñoo fa ñëwoon bëggoon fa wàccee ay kaamil moom xam na moom ministre de la justice moom xam na bu baax lan mooy condamnation définitive mu ngi may dégg ministre de la justice xam na est-ce que condamnation définitive mooy condamnation bu cour suprême di proclamer te cour suprême du juger c'est-à-dire cour suprême jugé wul Barthélémy Dias parce que bon dossier bi du ma ci sori xanaa nga doon naa fekk laa wax mais bépp nit bu gëm yàlla muy dégg attaque de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur mu gis film bi gis Barthélémy Dias gis ay samba boy yu dul jeex tey Barthélémy Dias kese la ñuy wax Barthélémy Dias kese la ñu àtte Barthélémy Dias kese la ñu condamné te Barthélémy Dias kese moo tëdd kaso loolu su nekkee règlement de compte lan la wax leen ma yéen fii journaliste yi ban dossier ngeen xam Sénégal mu nekk ci tribunaux yi depuis plus de 12 ans wax leen ma benn dossier ba Sénégal doone Sénégal laa wax ba tey 1960 ba tey wax leen ma benn dossier bu ngeen mës a gis tribunal 12 ans ñaata yoon ngeen gis tey l'actuel premier ministre mu ànd ak man ci oto ñuy dem tribunal ci dossier boobu ñaata yoon la condamnation définitive moom ministre de la justice moo leen gën a xam ne ni mooy décision cour d'appel parce que première instance dañuy àtte damay taxaw su may avocat taxaw ñuy plaider d'accord ñu première instance ñu dem deuxième instance mooy cour d'appel
ñu taxawaat foofu cour d'appel ñuy plaider wante kenn du taxaw cour suprême. Cour suprême daanaka procédure yi lay xool est-ce que waa cour d'appel lu ñu def est-ce que jaadu na am déet est-ce que waa cour d'appel lu ñu def est-ce que jaadu na yoon am déet est-ce que droit wu Barthélémy Dias ay ak ak yelleefu Barthélémy Dias est-ce que respecté nañ ko waaw wala déet. La condamnation définitive de Barthélémy Dias s'est passée en 2017. Elle a été proclamée par la cour d'appel. Les 5 ans sont révolus et passés te xam nañ ko mais ci jaay doole kese la ñu nekk. waaye yéen maintenant yéen na ngeen da ngeen di radier Barthélémy Dias de l'Assemblée nationale pour condamnation définitive. waaw mais yéen amoon ngeen possibilité def ko ci mandat B 14e législature lu tax defu leen ko lu tax defu leen ko yéen defu leen ko yéen a xam lu tax defu leen ko du noonu waaw yéen maintenant yéen su ma ko déggee noonu yéen daal ci gàttal saa bu ma amee maintenant benn mandat da ngeen di ne waaw Barthélémy Dias dañ ko condamné maintenant dañ koy révoqué waaw ba kañ daa bëgg a xam waaw maintenant may laajte di interpeller Sénégalais yi yéen ci dëkk bi ngeen dëkku leen feneen damay laajte est-ce que man Barthélémy Dias est-ce que man kese la ñu condamné définitivement ci assemblée nationale bii est-ce que man rek may député ci assemblée nationale bii bu ñu condamné définitivement. fii am nañ ku ñu fi condamné définitivement ne ko yow munoo bokk ci ay élection waaw man bañ may condamné kenn waxul ci décision bi man munuma bokk ci élection te mu ngi may dégg moom su ma doon bokk ci ay élection bu mu génnee ci kaso bi lu tax nekkuloon candidat damay laajte waaw maintenant ministre de la justice dama koy laaj moom ci 165 députés yi est-ce que moom gisu fa benn député bu fa suspendre mandat am est-ce que moom dañ ko condamné définitivement il y a moins de 5 ans am déet est-ce que moom ci condamnation bi est-ce qu'on a bien dit que il est inéligible damay laajte tey damaa yeewu ñu ne ma waaw man Barthélémy Dias dañ may def contrainte par corps su ma fayulee 25 millions daanaka ci dëkk bi moom tey nit mën a def lu ko neex ba bëgg a dem ba jël sa bakkan wante su demee ba ñaaw yow ci gàttal yow yaa koy jox ndàmpaay noonu la mbir bi demee ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu dañ may contrainte par corps mooy ci gàttal mën naa yeewu suba gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso waaw sànq ndeysaan maa ngi taxaw su ma yaay di ma ne waaw man bugguma xam lu xew maa ngi dem jëli su ma yaay urus maa ngi jaay xaw ma lan ma ne ko yaay booy ma ne ko wax dëgg yàlla nag man yoruma 25 millions waaw xaw ma nag nu muy demee nag wante ku ma bëgg tamit yóbbu kaso wax dëgg yàlla da nga ma yóbbu fu mu miin rek wante lu ma xam wante lenn moom xam naa ko da nga may jaay doole kese parce que yow tamit dañ laa condamné te yor nga 200 millions te yow tamit wax dëgg yàlla justice la condamné kon nag man su ma doon fay 25 millions yow tamit ma bëgg tamit fay tamit 200 millions bu noonu maa ngi remercier suma xarit yi parce que maa ngi dégg léegi nii suma xarit yi nee nañu dañuy def xaw ma cagnotte dañuy cotiser pour fay 25 millions ah ba may politique ba tey nag wax dëgg yàlla tey am naa du ma metti parce que lu ma gëm mooy dans un état de droit nit mënu la fekk sa biir place nga nekk autorité ñu ñëw pour jël sa bakkan yàlla suturaal la pendant 10 ans lu ëpp 10 ans ñu lay toroxal ci biir réew mi tey ñu taxaw ñu ne la waaw te lu ñuy def nii dafa doon lu ñaaw parce que ñoom nee nañu wut nañu ci dëkk bi mais gisuñu lenn lu fi Barthélémy Dias moomal boppam ba ñu mën ko jël pour mën ci génne 25 millions yi waxuñu dëgg parce que suñu demoon tey di interroger rek ci notaire yi ñoom xam nañ ko am naa kër Bambilor fële ci cité Akis am naa fa kër
maa ngi jënd kër gi ëpp na xaw ma ay 8 ans xaw ma 9 ans maa ngi koy jënd devant notaire devant maître Moustapha Ndiaye su ñu demoon tey di interroger les offices de notaire ils sauront que moi Barthélémy Dias je suis propriétaire d'une maison à Bambilor dans le département de Rufisque à la cité Akis. La vérité, il y a une volonté manifeste de mettre Barthélémy Dias en prison. Ça veut dire gis nañ kër gi wante ñun kër gi intéressé wuñu dem nañ ci compte yi mais compte yi amul xaalis homme politique du am xaalis lu mu am yëpp da koy bokk ak mbokk yi ñu ne la waaw maintenant comme mbir bi ñi la mbir bi demee yow maintenant di nga fay 25 millions par force te comme xam nañ que yow yoroo 25 millions soo ko fayulee dañ lay dugal ci kaso gi su la dugal ci kaso gi indiwaat ay tappale pour ne waaye dañ lay révoquer ci mairie de Dakar mairie de Dakar fa laay daanalee wax naa leen bàyyi leen di catu mairie de Dakar bàyyi leen di ko catu ci mairie de Dakar fa laay daanalee dafa am ay nit ñuy fooyee seen xel ñoom nuñ ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci assemblée nationale jàll na dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar fokkati mairie bi ci ay loxoom mbokk yi dama amoon suba benn tante ndeysaan mu ne ma Barthélémy mu ne ma soo toogee ñi di dëkk di la matt rek saa yi boo yeewu rek mu lay matt rek di dëkk di la matt rek de temps en temps na nga xaw a signe tuuti nga signe wan ko yow tamit yor nga ay bëñ te yow tamit mën nga matt parce que am na lu kenn dul nangu am na lu doomu gor mënul nangu doomu gor mën na nangu lu ne wante doomu gor du nangu ñu koy toroxal ci ay diggu mbokkam du ko nangu ma bëgg nag wax ci leer dangay bañ ëllëg rek ñu ne Barthélémy dafa mel nii wala Barthélémy dafa mel naa parce que Sénégal du ñu gis ku tooñ non du ñu gis mukk ku tooñ ndeysaan dañuy gis ku fayu mairie de Dakar ma bëgg a wax ci leer ku mu neex yónni fi inspection yaa xam IGE yaa xam Cour des comptes dafa lu la neex gestul parce que loolu yoon mel na la ko ci ay sañ-sañ ñu nangul la ko man nekkoon naa maire moo Sacré-Cœur 12 ans ñaata yoon nañ ma audité wante maa ngi sant yàlla musuñu ne Barthélémy Dias teg ci dëpp na kees jaay na suuf wala def na ñaawteef mairie de Dakar bi léegi mu mat fi ñetti at maa ngi fi ba ma yàlla may ma def fii 2 ans et demi ma def lu ñuy woy ci tubaab bilan à mi-parcours mooy dama dem ci askan bi ne leen lii laa leen diggoon ci campagne bi mooy leen campagne bi dafa amoon lu mu doon woote mooy Dakar bi ñu bokk ne leen su ngeen ma falee di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar ma ne leen nag ci juróom-ñeenti compétence yu loi bi jox bu ci nekk fii laa ci toll te ñu ngi may dégg ñoom nekkoon nañu ay maire ci seen dëkk yi ñeneen yi sax ci ñoom jéem nañ doon ay maire ci seen dëkk te kenn falu leen fa tey soo demee seen dëkk yi du ngeen fa sax gis benn banque bu ñu fa samp ñoom daal lu ñu xam daal mooy set setal waaw set setal rek maire set setal président set setal premier ministre set setal dama ne ban dëkk bu am solo ci àdduna yéen est-ce que gis ngeen fii ay France ay Macron ay États-Unis ay Donald Trump ñu ne dañuy set setal yéen est-ce que xalaat ngeen tey Côte d'Ivoire bii ngeen dem seeti président Alassane Ouattara muy wote ay set setal dama ne ba Sénégal sosoo ba tey musu leen fi gis maire bu fi tabax ay centre de dialyse di ko équipé amut musu leen fi gis maire laa wax musu leen fi gis maire bu fi tabax lycée scientifique et technique yéen waa Dakar ba ngeen juddoo ba tey benn lycée kese ngeen xam bi Dakar moom muy doon lycée scientifique technique mooy Delafosse te tubaab yi ñoo ko fi liggéey dama ne wolof Njaay nee na saabu du fóot boppam ku munul demul puusul paasul wax dëgg yàlla nag soo gisee ku mën di dem di puus di paas nga may ko jàmm
lu mooy dëgg. moo tax ma bëggoon wax ak mbokki Dakar yi wax ak mbokki Sénégal yi ne leen lu yoon wax mi ngi ci lu ñuy woowee le code général des collectivités locales te mu doon loi du arrêté du décret mooy article 135 yoon nee na maire wala bépp conseiller municipal bu ñu condamné définitivement pour crime laa wax crime waxuma délit dañ lay révoquer ci sa mandat wu maire man ci condamnation définitive bi ci affaire u fusillade de Mermoz Sacré-Cœur lu fa juge bi wax juge bi nee na du crime juge bi nee na délit la maintenant nag ci assemblée nationale nee nañu moo xam délit la moo xam crime la dañ la fay jëlee moo tax suñ ko defoon ci 14e législature teg ko ci yoon mais buñ ko def nii bii bu ñu def nii amul lenn luñ teg ci yoon te képp ku fi taxaw nga nekk lu ñu def dafa dëppoo ak yoon yow mii waxoo dëgg te may biralaat wax ji nee naa ci condamnation définitive bi ça date de 2017 wax dëgg yàlla ku mu neex nag compter juróom at yi passé nañ yàgg na wante kuñ fi condamné te juróom at yi passé gul xam na boppam balaa may dee mu taxaw ne moom day suspendre mandat am te ministre de la justice nee na moom boobu moom gisu ko déggu ko mbokk yi di leen di gërëm di leen di sant fu may daanelee nag mbokk yi mooy bëgg a wax ak ñu fi nekk te yor tey dëkk bi ne leen man du ma seen noon dama bëgg a wax ci leer yéen seen noon mooy ndóol bu jéggi dayoo bu nekk ci dëkk bi tey te tey sénégalais yi seen loxo jotul seen ginnaaw boobu mooy noon bu njëkk bu ngeen am noon bu ci tegu mooy lu ngeen diggoon ndaw ñi mooy xëyu ndaw ñi fu ngeen ci toll bu ci tegu tamit mooy lan ngeen fas yéene def pour mën a relancer l'économie ak le social parce que yéen a fi taxawoon ngeen diggoon askan bi leen suñu leen falee ñaari weer ngeen taxaw ne fi yéen soxla na état de grâce ñaari weer ngeen tagaat dëkk bi ci raay yi juróom-ñetti weer yi ngi nii xale yi ñu ngi mbëkk gaal yi ba léegi Sénégal kenn xëyu fi xëy amu fi te lu may wax nii damay bañ ñu taxaw ne dañ leen di sosal dama ne ñoom mars 2024 ak décembre 2024 nañu wax sénégalais yi lu tax ndox bi yokku de 23%. dañ ko wax sénégalais yi comme ñoom mënuñu wax dëgg sénégalais yi nañu wax tamit sénégalais yi mars 2024 ba décembre 2024 lan lañu def ba courant bi kilowattheure bi yokku ci 18%. ñoom foofu leen sénégalais yi di xaaree sénégalais yi xaaruñu leen ci ngeen di jëm a fokkati mairie Dakar ci loxo Barthélémy Dias sénégalais yi xaaruñu leen ci ay woote ay cooki buntu kër Barthélémy Dias parce que pour ngeen cooki foog ngeen doon ñaar te Barthélémy Dias amul seen jot bëggoon naa tamit wax dëgg yàlla maa ngi dégg ñenn ci ñoom ñu ne ñoom ay responsable lañu kenn kii bëgguma ñaaw lamiñ parce que xaw ma sax lu muy ñuroo mais de moom moo jiite port moom na wax sénégalais juróom-ñetti weer yu fi romb lan la def ba 700 sénégalais ak sénégalaises ñàkk seen liggéey ci port de Dakar fii mairie de Dakar lu fi yokkuwul mairie de Dakar wàññeekuwu fii il n'y a pas un employé qui a perdu son travail à la mairie de Dakar amut mairie de Dakar amul baisse ci taux de recouvrement en recette amul baisse ci taux d'investissement mairie de Dakar léppay yokku dara du fi wàññeeku man damay ñëw fii j'ai trouvé les bourses à 2 milliards et quelques heure bi nii bourse yi dépassé na 4 milliards te ñëpp ak may dégg bëgguma xam kuy jàppale Barthélémy Dias bëgguma xam kuy xeex Barthélémy Dias bëgguma xam kan moo bokk Pastef bëgguma xam kan moo bokkul Pastef
bugguma xam comme mooy sàmm sa kàddu kan mu dul sàmm sa kàddu képp ku yeewu Dakar soo bëggee jàng soo amulee looy dem jàngi yow xam nga bu baax que soo ñëwee mairie Dakar dañ lay jàppale. képp ku yeewu Dakar bugguma xam ku ànd ak man ku àndul ak man képp ku fi feebar soo bëggee faju te tu n'en as pas les moyens soo ñëwee fii dañ lay jàppale. man loolu laa gëm liggéey laa gëm ci loolu laa juddu ci loolu lañ ma yaree ci loolu laa màggee ci loolu laay dee ci loolu laay sax man xaw ma tappale man xaw ma di wax di waxeet moo tax mën na leen mbokk yi ñu fi nekk lu may wax nii inventé wu ma ko su ngeen demee internet mi ngi nii source bulletin statistique ANSD 2024 ñoom ñoo ne ci juróom-ñetti weer yi ceeb yokku na 15%. ñoom ñoo ne diwlin yokku na 20%. ñoom ñoo ne mburu bi yokku na 10%. ñoom ñoo ne fruits ak légumes yi yokku na 40%. ñoom ñoo ne meew yi ak produits laitiers yokku na 30%. fii da leen Sénégalais yi di xaaree te ngeen góorgóorlu nag xaw a wàññi tuuti tëdd bi maa ngi leen di gërëm di leen di sant mbokk yi jërë ngeen jëf.